allahuma yow sun borom noo ngi lay ñaan salli yàlla na nga sax dàkk di julli ala sayidina ci kaw sunu sang bi wa mawlaana tey sunu kilifa muhammadin turam mooy muhammad sallallahu alayhi wasallam alxalil mooy aji xaritoog yàlla wasalim yàlla na nga sëmal ali ci moom wa ala ali ak ña ñëw sama bi ak saabaam yépp war suux ni yàlla na mu wërsëgal yi bi jaayi ci darajaam ji alansimi darajaam ji daa ji màgg asalaamata mucc wala afiyata ak jàmm wa tawsiyan akuk yaatal fil muqaami ci biir saxuwaay bii di adduna wërëyil ak sama laxasu di la wuy ji te mooy sama faatu rek mu ne yàlla nag gannaaw ba nga ma defee may njëriñ ci képp ku sàggan ak koo xam ne ab caaxankat la kon sëriñ bi loo sàggan wala nga doon caaxankat boo ñëwee mu génn la ci mu ne yow sunu borom noo ngi lay ñaan ba tey yàlla na nga julli ci yonent bii di sunu sang bi di sunu kilifa turam di muhammad bokk na ci turam ya daan nañ ko muhammadinil xalil xalil gi nag ci maanaam faxel ci la ko tëgg ndax alxalil la wax kon loolu la may tegtale nit ki balaa yàlla di xaritoog moom faaw day nangoo xaritoog yàlla ndax yàlla moom bind na la ci cër yu rafet bind na la ci melokaan wu rafet bu ko neexoon def la yeneen xeeti bàyyi ma yi waaye mu def la ngay nit jox la xel moom nag dafa bëgg nga di ko pratiquer di ci jaamu suñ boroom ci waxtu wu ne kon am gi ngay am cofeel ci jaamu ga te cofeel gi nekk sa xol yàlla di la teg natt yu rëy nga di ko muñ ci biir ak ci biti su ko defee xalil mooy koo xamee ne yàllaa ko gënal njabootam yàllaa ko gënal adduna ak li ci biiram yàllaa ko gënal jëmmi boppam kooku dang ci roy yonent yàlla ibrahima ndax yàlla lu tax mu jàpp ko xarit da koo natt ci mboolem anam yépp tabaarakallahu ibrahima saa bu ko yàlla nattoo ci mbir rek defee ne am na cofeel ci loole day wane ne amut cofeel ci loole moom daal kenn la am cofeel muy sun borom tabaaraka wa taala mooy koo xam ne daal mbiram yépp da koo dogu jëmee ko ci yàlla ay xaajoom yépp da koo jox yàlla bëccëgam da koo jox yàlla fajaram guddeem ak lépp ay waxtoom daal ci ak jamonoom yépp da koo jox yàlla kooku mooy aji xaritoog yàlla kon yàlla balaay xaritoog yow yaay njëkk a jéem a góorgóorlu ci xaritoog yàlla kon kooku mooy xalil moo tax mu tëg ko ci maxnaa faal moo tax mu ne yow sunu borom noo ngi lay ñaan yàlla na nga sax dàkk di julli ci yonent bii di sunu sang di sunu kilifa turam di muhammad mooy aji xaritoog yàlla ja yàlla na nga sëlmal ci moom julli ci waa këram ak saabaam yépp sëlmal ci ñoom yàlla na ma wërsëgalee ci darjaam ju màgg ñoom yonent bi bu dee ci adduna wala bu may faatu yépp ci am ma am lu ñuy wax assalaamata mooy jëmm joo xam ne day mucc ci biir ak ci biti waaye nag ak jàmm ci biir ak ci biti waaye nag yàlla yaatal ma fii ci adduna ak naka noonu bu ma laxusoo dem barsàq ba kerek yowmal xiyaam maa ngi ñaan yàlla daal ñett yi mu defal ma ko muy mucc ak jàmm ak yaatal ma te mu defal ma ko ci adduna defal ma ko ëllëg yowmal xiyaam moo tax mu ne war suxni yàlla na ma wërsëgalee bi jaay ci darjaay yonent ba alansimi darajaam ji daa ji màgg saa bu tuddee darajaay yonent bi rek dana wax alansim wala dana wax assani yi wala yu mel ni moom wala alkamaali yi asalaamata li ma leen ñaan na ci darajaam ji màgg ja mooy nga wërsëgalee ma asalaamata mucc wala afiyata ak jàmm wa tawsiata ak yaatal fil muqaami ci biir saxwaay bii di adduna muy bar bu saxwaay la wërëhil ak laxasuga wuy ji yàlla te mooy bëppis pénc rek yàlla na ko ci defal xaafiyata ak salaamata ak tawsiata wërëhil ak laxasuga te mooy wuy ji yàlla ja buñ ne arraxil mooy koo xam ne dafa laxasu dem dëkkaalik borom allahu yee sun borom noo ngi lay ñaan su li yàlla nga sax dàkk di julli ala sayidna ci kaw sunu sang bi wa mawlaana tey sunu kilifa muhammadin turam di muhammad xalil rahman mooy xaritub yàlla muy xéewlaa koon ñépp ci àdduna wasalim yàlla na nga sëlmal ali ci moom wa ala ali ak ñoña wa sama bi ak saabaam yépp wujud yàlla na nga tabee lii ñeel ma bi jaayi ci darjaam moom yonent boobu sallallahu alayhi wasallam fii daarin adduna ko àllaaxira yàlla nag ma tabee ci darjaam ji adduna ko àllaaxira bi si tiri lu ñuy wax sutura nag may suturaal ci biir ak ci biti bu kenn xam sama iib sama ñaawteef wa bil maxfirati ak njéggal wal hubbi ak cofeel wa ridwaani ak sa ngërëm mu dee sunu borom noo ngi leen ñaan yàlla na nga julli ci yonent bii di sunu sang bi di sunu kilifa bokk na ci turam ya ba tey muhammad sallallahu alayhi wasallam la tudd waaye nag bokk na ci turam ya maaman bi nga xam ne moom lañ doon wax muhammadin xalili rahman li nga jàngi woon ci gannaaw nga dégg mu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy habibullahi waaye mooy alhabibu waaye mooy habibu rahman naka noonu itam la amee ci turu yonent bi sallallahu alayhi wasallam
mooy xalil waaye mooy xalilu rahman waaye ba tey mooy xalilillahi yépp dafa bokk ci turu yonente bi sallallahu alayhi wasallam sëñ bi sax dañu ko indi fii ñoom lay tegalante ñoom ñett dégg nga moo tax na mu ne yàlla nga julli ci yonente bi di sunu sang bi di sunu kilifa turam di Muhammad mooy xalili rahman sallallahu alayhi wasallam xalili rahman mooy koo xamee ne yàlla muy xéewalaa koon ñëpp ci àddina dafa xaritoog moom it mu xaritoog yàlla moo tax yàlla mi nga xam ne bokk na ci melukaanam yi te mooy ñaareelu melukaanam mooy arrahman gannaaw ba allahu jàllee te rahman moom la yàlla di jëflante mboolem mbindeefam yi ci àddina ndax moo leen di xéewalaa koon ñoom ñëpp su ko defee rahman moo asibte xarit gi ndax comme yonent bi alxalil la ci yàlla su ko defee yàlla mi rahman nag bokk ci melo yi muy fii ñëw yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci àddina moo tax nag mu doon rahman ci yonent bi nga xam ne dafay doon rahman ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam waaye itam xalilullahi dana ko wax ci kanam ba tey turam wóbbi allahu yonent bi sallallahu alayhi wasallam xaritam la ca moom yàlla kon xalil rahman mooy ko xam ne daal melokaane yàlla wi di rahman ci la asibte yonent bi mu doon xaritam gannaaw ba yonent bi doonee alxalil aji xaritoog yàlla ci lu ko yàlla nattu mu muñ ko di topp digleeg yàlla di bàyyi ay terem yàlla gënal ko lépp lu nekk ci na ak lu mën a am rek yàllaa ko gënal kooku may xalilu rahman moo tax mu ne nag na nga julli ci yonent bi di sunu sang di sunu kilifa turam di Muhammad mooy xaritu yàlla muy xewlaa ko ñëpp ci àddina yàlla nga sëlmal ci moom julli ci waa këram ak saabaam yi sëlmal ci ñoom yàlla nag ma mayee ci darjaay yonent bi àddina ko àllaaxira lu ñuy tuddee sutura ak njéggal ak cofeel ak sa ngërëm benn bu ci nekk yàlla moo koy defal jàmm bi sutura yàlla tabaarakallahu bu doon xaawi sutura konoon wallaahi al asim konoon suuf kenn du fi dëkk nit ñi konoon kenn du xaj këru kenn konoon sax baay ak yaay ak ñépp ci am seen doom yi duñ xaj seen kër yi konoon itam baay yeeg yaay yeeg tabaarakallahu ñoom it duñ mën a nekk ak seen doom yi waaye xoolal yàlla ni muy suturaale jaam ñi rek lu ñuy moy lu ñuy defante seen biir te ñoom kenn xamut ne kenn ku nekk bu la dara jotee doo xam ne sa mbokk la ko def te yàlla xam na ko waaye mu ngi ne tekk suturaal kookee ba nga xamee ne du ko siwal mukk kon nag suñ boroom day jàngale rek ne sutura lu baax la lu ko yonent bi waxe rek ci hadis ba koo xam ne day suturaal jaam ñi àddina ba yowmal qiyaamee suñ boroom dana ko suturaal waaye koo xamee ne fu mu tolloo mu ngi xaawee suturaay jaam ñi di wisaari seeni ayib di ko feeñal ci pénc bi bu yowmal qiyaamee kasaalika ñëpp danañ gis sa ayib ak sa ayib yi luñ nëbbu ci àddina bu yowmal qiyaamee dana feeñ ba ñëpp gis ko kon yàlla nag may ci darja yonent bi ëllëg àllaaxira lu ñuy tuddee sutura waaye itam ak njéggal sa njéggal lu yaatu li nga xam ne ñëpp xaj nañ ci waaye nag ma may ak cofeel fa yow tabaarakallahu may ma sa ngërëm kon nag yow suñ borom yàlla na nga julli ci yonent boobu nga xam ne xalil rahman mooy xaritub yàlla muy xéewalaa ko ñëpp coot na nga salim yàlla na nga sërmal ali ci moom wa ala ali ak ñu ñëw son bi ak saabaam yëpp wujud yàlla na nga tabee lii ñeel ma bi jaay ci darjaam fii daare ni adduna ko àllaaxira bi si tiri sutura ubbil maxfirati ak ku njéggal walu bi ak cofeel wa ridwaani ak sa gërëm allahumma yow sunu borom noo ngi lay ñaan sali yàlla na nga sax dàkk di julli ala sayyidina ci kaw sunu sang bi mawlana tey sunu kilifa muhammadin turam di muhammad xalilullahi mooy xarit ak yàlla wasalim yàlla na nga sëlmal alay ci moom wa ala ali ak ñoñña wason bi ak saabaam yépp wafruux yàlla na nga teqalee bi jaay yi ci darjaam bay nii sama diggante wa bay na kulli saqiin ak diggante bépp aji texee di wasaayi ak koo xam ne ab caaxankat la mu ne yow sunu borom noo ngi lay ñaan yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang bi di sunu kilifa turam di muhammad gis nga indi na xalilullahi bokk na ci turam yi mooy xaritub yàlla wa taqasallaahu ibrahima xalilan ibrahima xalilullahi loon nekkutoon xalilu rahman mais xalilullahi loon dégg nga dafa xaritoog yàlla ba jege ko lool ba jege yàlla lool waaye li muy xaritoog yàlla yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tabaarakallahu moo ko gën a xaritoog yàlla kon buñ na xalilullahi am na xadiisu mixraaj boo xamee ne boo demee nettali na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne wa inni itaqastu ko xalilan dafa jàpp yàlla xarit yàlla jàpp ko xarit waxoon na ba tey ku mel ni Abu Bakrin ku ko Abdullah ibn Mas'ud nettali na ko
nee na ko law kuntu mutaqisan qalilan la taqasta aba bakrin waaye wa inna saahibakum qalilullahi mu ni su fekkoon daa jàpp xarit man yonent bi wallahi konoon ma jàpp xarit Abubakar waaye nag man sama àndandoor sama xarit daal mooy yàlla kon amutoon beneen xarit ku dul yàlla rek la xaritoog kon gis nga ko bàyyi na ñëpp dem xaritoog yàlla yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na su fekkoon ne danaa jàpp xarit wallahi xam ngeen ne kon Abubakarin moom lay jàpp xarit waaye man nag yàlla laa jàpp mu doon sama xarit ci biir doon sama xarit ci biti kon kooku mooy xalilullahi mooy koo xamee ne amul benn xarit bu dul yàlla bu doon jàpp xarit Abubakarin lay jàpp xarit waaye nag yàlla dogal na ne moom yàlla rek mooy xaritam yàlla moom it xarit yëpp comme ci bëgg comme ci gën a bëgg moo di yonent bi sallallahu alayhi wasallam waaye yonent yi moom it képp ku ko sopp ak képp ku di xarit rek yàlla tabaarakallahu la gën a bëgg nag yàlla nga julli yow sunu borom ci yonent bi di sunu sang di sunu kilifa comme di Muhammad mooy sa xarit bi yow yàlla nga sëlmal ci moom julli ci waa këram ak saabaam yi sëlmal ci ñoom yàlla nga teqalee darajaam sama diggante ak diggante képp kuy aji taxe ak ko xam ne ab caaxaankat la maam daal na nga dox sama diggante képp ku taxe di ak koo xamee ne ab caaxaankat la allahumma yow sunu borom noo ngi lay ñaan li yàlla na nga sax dàkk di julli ala sayidina ci kaw sunu sang bi mawlaana tey sunu kilifa muhammadin turam di muhammad alxalifa mooy aji wuutu yàlla kaw suuf salim yàlla na nga sëlmal ali ci moom ala ali ak ñoña sama bi ak saabaam yépp jaal yàlla na nga defee bi jaay ci darajaam xal bi sama xol a jawaar yi ak sama cër dégg nga afifa muy aji fegu anil muxaalafati maanaam wëlis di wuuteeg maanaam li ngi leen sant ñoom cër ya mu ne yow yàlla nga julli ci yonent bi di sunu sang di sunu kilifa di Muhammad daan nañ ko wax Muhammadinil Xalifa mooy koo xamee ne mooy fi wuutu yàlla mooy koo xamee ne tabaarakallahu moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam ku yàlla may la muy xalifatullahi fil ardi kon buñ ne Muhammadinil Xalifa daal allati yuxlifu xayruhu wa yanubu anhu mooy ki nga xamee ne ku dul moom rek moo lu wuutu ko dalee ci aadama tabaarakallahu ba yonent yi fi jiitoon yépp moo leen wuutu nekk xalifatullahi fil ardi te du fi mosa baye ko maa ñi fi nekk ba bis pénc ci taxaw nekk ay gaay yàlla wuutu yàlla ci kaw suuf nekkal fi yàlla ñooñu yonent bi moo leen fi samp fi jaaroon itam la ko dalee ci aadama ba ci yonent yépp na ko noonu nekk xalifa yàlla kaw suuf ba tey moo leen fi samp ñuy dundal suuf politique bu rafet biit nit ñi defar seen bakkan yi yooyee digleeg yàlla yi baarakallahu yooyu yëpp ko defee nag yàlla di leen sax ay ndigalam nga ñi di ko topp ci waxtu ne bi xayri waasitatin kenn du dox seen digganteeg yàlla ñoom ñoo ñëpp nga xam ne biñ ñëwee wàcc ci kaw suuf ñëw wuutu yàlla ci kaw suuf mel ni yonent yàlla daawar yaa daawari inaa jaal naak xalifa yonent bu mos a ñëw rek xalifa nga baarakallahu ca nit ñi la yónni ca suuf sa xalifa nga fa ndax da ngay wëyal santaane yàlla yi defar nit ñi di politique bu rafet di dundal suuf ngir bañ yàqu suuf yàlla mosu yónni rek koo xalifatillahi fil ardi nga taa ba ci nit yàlla ñi moo xam ñi ŋànk tarixa yi te ñenn ñi nekk ci goxaan yi awliya yi kenn ku nekk xalifa moom mën naa nekk sax ci benn kër mën naa nekk benn dëkk mën naa nekk itam am réew koo xamee ne da am na koo xam ne dañoo xam ne mooy xalifatul am maanaam xalifa goo xam ne xalifa yi ñëpp la ci kaw suuf day am waaye léeg-léeg moom am na koo xam ne xalifatul xaas rek la benn dëkk ba mu nekk réew moom nekk wala kër ga mu nekk waaye am na koo xam ne xalifatul am la fil ardi ñëpp mooy seen xalifa amul kii amul kaa ko ne xalifatul xaas yi nag nga xam ne dañuy ŋànk benn tariqa wala ñuy ŋànk nangam ak yu mel noonu ni ki Sëriñ Tuubaa kooku xalifatul am la fil ardi ku wuutu na fi yonent bi wuutu na fi yàlla te ñëpp lu wut ñu baax ñëpp moo leen wuutu ci kaw suuf kooku mooy xalifatu ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy koo xam ne ña fa jiitoon sax moo leen sampoon ñi ñëw ci gannaawam moo leen sampu moom dégg nga mooy ku wuutu ñëpp te moom kenn mënu ko wuutu daal ci gàttal tamit yow suñu borom noo ngi lay ñaan na nga julli ci yonent bi di suñu sang di suñu kilifa turam di Muhammad di xalifa yi yàlla ci kaw suuf te moom kenn mënu ko wuutu na nga sëlmal ci moom
li ci waa këram ak saabaam yépp yàlla ma defee ci darjaam sama xol bii ak samay cër yi bi daal na fegu bu fegu mooy xol boo xam ne borom day xeex ak moom waxtu wu ne di xeex ak xalaatam di xalaat boo xam ne day jëm ci yàlla bu tax na xol bi fegu waaye nit ku xolam su fekkee day xalaat loo xam ne rek yàlla bëggul ko ku nekk xol bu fegu mooy da ngay fexe bay xeex ak sa fikriya mooy sa xalaat waxtu wu ne nga koy dàggi di ko namm di jëm ci yàlla su ko defee xol bi bu defaroo rek doon xol bu fegu cër yi doo ko fegu waaye xol bi moom bu fegu rek cër yi mëntu fegu mosoo dégg nit koo xam ne cër yaa fegu te xol ba fegu waaye nag sa xol moom bu fegoo rek cër yi daal di fegu nag xol bi moom bu fegu rek muxaalafa ca ngay dem mooy loo xam ne dafa wuuteeg li yàlla digle dafa wuuteeg sariatul muhammadiya waxtu wu ne ci ngay màmmu jëm ci ngay daw di jëm te loolu nag wala yaasu billahi yàlla nañ ci yàlla musal te musal leen ci ñëpp barke borom Tuubaa kon nag allahuma yow sun borom noo ngi lay ñaan salli yàlla na nga sax dàkk di julli yaa sayidina ci kaw sunu sang bi wa mawlaana tey sunu kilifa muhammadin turam mooy muhammad al xalifatu xalifa gi yàlla gi agoogu ha ug mubaalaxa la al xalifa mooy xalifa yi yàlla mooy ku ko wuutu ci kaw suuf ku fi mëntu ñëw rek yonent bi nga wuutu wala samp ci suuf ci coobareeg yàlla kooku mooy al xalifa bi nga xamee ne moo wuutu na ku dul moom rek yonent yépp nit ñu baax ñépp yonent bi daal wuutu na ku dul moom te ku ñëwati itam moom nga wuutu yonent bi fi mos a jaar moom nga wuutu gaa yi yàlla yu baax yépp ñuy ñëw ci gannaawam moom lañ wuutu kon al xalifa mooy aji wuutu ku dul moom di nga nekkal yàlla ci kaw suuf te ku ñëw itam moom nga wuutu wasallim yàlla na nga salma alay ci moom wa ala ali yàlla nga julli ci waa këram ñëpp wasama bi ak saabaam yëpp wajaal yàlla na nga defee bi jaay ci darjam xal bi sama xol wa jiwaar yi ak sama cër afifa muy aji fegu anil muxaalafati wut li nga xam ne mooy wuutee ya muy la nga xam ne yàlla du koo digle te bakalaa nga wuutee moom dem def leneen kooku may afifa may aji fegu anil muxaalafa wala si lépp loo xam ne dafa wuuteeg digleeg yàlla yi allahuma yow suñu borom noo ngi lay ñaan yàlla nga sax dàkk di julli sayidina ci kaw sunu sang bi wa mawlaana tey sunu kilifa muhammadin turam mooy muhammad il anbiya yi mooy ki ngën ci mboolem ku yàlla mosa solo yonent yëpp moo ci gën wasum yàlla nga sama ali ci moom wa ala ali ak ñuña wasama bi ak saabaam yëpp wan li yàlla ma defee bi jaay ci darjam xendaka fa yow min axyaari awliyaay ma bokk ci tànneefi awliyaa yi sunu borom yàlla nga julli ci yonent bii di sunu sang bi kilifa turam di muhammad lañuy tuddee xayril anbiya yi ñépp moo leen gën xayrul anbiya yi mooy ay afdaluhum rek kii amul kaa noonu la ko asxaawi yu tuddee ak ku mel ni moom ak ku dul moom wa xayruhu mooy ay afdaluhum ñoom ñépp moo leen gën jëlaay liim kii jarul ngaay liim kële ñoom ñépp daal boo leen dajale ki leen gën ñoom ñépp moo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon yàlla nga julli ci yonent boobu bi muhammad mooy ngën ci anbiya u yépp yépp moo leen gën yàlla nga sëlmal ci moom julli ci waa kër mag saabaam yi sëlmal ci ñoom yàlla ma defee ci darja yonent bi fa yow yàlla ma bokk ci tànneefu say awliya yi loolu yàlla may na ko dem na ba suñu borom yëkkati ko ci kaw tabaarakallaahu awliya yépp dina awliya yu njëkk yi ak yu mujj yépp ak yekk ci digg bi yépp man lañ jox seen bopp kon nag tabaarakallaahu lii ku ne xam na ne kon daroon ñaan allahuma yow suñu borom noo ngi lay ñaan yàlla na nga sax daaka di julli ala sayyidina ci kaw suñu sang bi walaana tey sunu kilifa moo din turam mooy muhammad xay bariyati mooy ki ngën ci mi def yépp wasu yàlla nga salmal ali ci moom waala ali ak ñoññew sama bi ak saabaam yépp wajal yàlla na nga defee axlaaqi sama jukko bi jaayi ci darjam hen daka fa yow mardiya mu doon jukk yu ñu gërëm yàlla nga julli ci yonent bii di sunu sang bi di kilifa turam di muhammad xayril bariya mooy ki ngën ci mbindeef yépp lu amul sikk sàkk xayril bariyati mooy xayru xalqillaahi fi yàlla yëpp moo ci gën mooy xayril aalimina monde yëpp mbindeef yëpp moo ci gën a doon rek sallallahu alayhi wa sallam max naa daal moo la gën tabaarakallahu mooy xayril bariyati ba tey mooy xayru naasi ñit moo leen gën ci wut ak kenn
rawatuwut ak kenn moo leen gën leen jukku yu rafet gën leen jukku yu baax gën leen ak tedd nga gën leen ak kawe kon boo nattee yonent bi sallallahu alayhi wasallam rek da nga fekk mu féete ci kaw nit ñëpp mëno natt benn côté nga fekk ñi ne côté bii kat yonent bi am na ñu ko fa gën kon boobu sallallahu alayhi wasallam mooy ngën ci bindeef yëpp borom dane woon ñi nga xam ne dañoo gëm yàlla tey jëf ju baax te ñooñu yonent baa ci jiitu ñooñu ulaykum xayrul bariyaat yi ñooñu mooy ñi ngën ci mbindeef yëpp te mbindeef yi malaayka yi ci lañ bokk ñëpp ci lañ bokk kon nit dana baax ba gën malaaka waaye dana yées ba gën a yées bàyyi ma kon doomu aadama yàlla du ko bind mu nekk ci digg bi wasati yàlla mën na yées ba dellu ci bàyyi ma wala bàyyi ma tene ko gën ko fa yàlla waaye itam mën naa baax ba féetee kaw malaaka moo tax beneen kuréel ba dane ulaykum sarul bariya ñoo ñi gën a yées ci mbindeef yi am na ñoo xamee ne ñoo gën a yées ci mbindeef yi pourtant mbindeef yi bàyyi ma yi sax ci lañ bokk waaye ñooñu ay nit lañ am nañ xel waaye ñoo gën a yées bàyyi ma yi xew bàyyi ma yi dégg nga yonent ba mooy ngën ci mbindeef yëpp ya sëlmal ci moom yàlla nga julli ci waa këram saabaam mi sëlmal ci ñoom yàlla bi sama jukko ci darajaay yonent bi fa yow bu doon lu ñu gërëm jukkoo sëriñ bi daal boo ko xoolee fa yàlla jukku yëpp yàlla gërëm na ko te yàlla loolu rek la bëgg mooy jukku ci rafet yoo xam ne tabaarakallahu gërëm na ko bëgg na ko allahumma suñu borom noo ngi lay ñaan sali yàlla nga sax dàkk di julli ala sina ci kaw sunu sang bi mawlaana tey sunu kilifa Muhammadin turam di Muhammad xayri xalqillaahi mooy ki ngeen ci mbindeef yi yàlla yëpp wasalim yàlla nga salma ali ci moom wa ala ali ak ñun son bi ak saabaam yëpp wa axri ñi yàlla na ma génnee fiyaasal yami ci bii bis bi jaay ci darja yonent bi min kulli ma bàyyi ko ci lépp loo xam ne fii nekk na ci loole istiba ak lënt yow sunu boroom noo ngi lay ñaan yàlla nga sax dàkk di julli ci yonent bi di sunu sang bi di sunu kilifa turam di Muhammad mooy ki ngeen ci mbindeef yàlla yépp mbindeef boo mën a jërëb yonent baa la gën yàlla nga sëlmal ci moom julli ci waa kër muk saaba mi sëlmal ci ñoom yàlla nag ma génnee ci bii bis ci darjaay yonent bi ma bàyyi ko ci lépp loo xam ne buñ ko xoolee dañ naan lii lënt la cee nekk rek ma génn ci ba set wicc Sëñ Tuubaa mostu jublu lu lënt mostu nekk ci lu lënt lu muy nekk lu dagan lay nekk lu leer naññ loo xam ne nit mën na cee teg baaram xam ne lii lu dagan la waaye lépp lu lënt rek Sëñ Tuubaa da ciy génnoon ba set wicc allahumma yi suñu borom noo ngi lay ñaan su li yàlla nga sax dàkk di julli ala sayyidina ci kaw sunu sang bi mawlana tey sunu kilifa Muhammadin turam mooy Muhammad xayril alamin mooy ki ngeen ci mbindeef yi yàlla yëpp ku doon mboolem seen wasalim yàlla nga sëlmal ali ci moom wa ala ali ak ñoñña sama bi ak saabaam yëpp war suxni yàlla na ma wërsëgalee bi jaay ci darjam fii kulima ci lépp loo xam ne faaltoo dégg nga def naa ko fii kulima ak ci bit lépp loo xamee ne dégg nga sa afan lu xawees naa koy def su ko defee lépp sawaaban di yool wa ajran ak payoor noo ngi lay ñaan yàlla na nga sax dàkk di julli ci yonent bi di sunu sang bi di sunu kilifa turam di Muhammad tabaarakallahu kooku mooy xayril aalamiina monde yëpp univers yëpp moo ci gën sallallahu alayhi wasallam ñëpp ci yem nag yàlla nga sëlmal ci moom julli ci waa këram ak saabaam yi julli ci ñoom sëlmal ci ñoom yàlla na mu wërsëgale ci daraja moom yonent boobu lépp loo xam ne def naa ko wala danaa ko def ci luy ñëw lépp na doon yool aku payoor yàlla na ko yàlla defal luñ mos a def faaltoo mooy loo mos a def sa afaalu mooy loo xam ne ba keroog ngay génn adduna rek danga ko def mu ne lépp na doon yool ak payoor kon kuy jàng Moukhaddamatoul Khidma yi yépp da lay wuy si sa dund gépp day doon payoor ak yool kenn du xàmmi sa juddu ak sa faatu donte téeméeri at nga dund sax noonu rek lay mel sa afaalu suwaaban wa ajran lay doon allahumma yow sunu borom noo ngi lay ñaan su li yàlla nga sax dàkk di julli ala sayyidina ci kaw sunu sang bi mawlana tey sunu kilifa Muhammadin turam mooy Muhammad xayri naasi mooy gi ngeen ci nit ñëpp wasalim yàlla nga sëlmal ali ci moom wa ala ali ak ñoñëw sama bi ak saabaam yëpp wax fi ni yàlla na ma fegale bi jaay ci daraja yonent bi al iltifaata may gestu lu nekk ci loxo nit ñi wa sakka wala sikk sàkk wa taxayuri wala ngël mande wala iltibaas wala li nga xam ne moo di xeetu lënt yi noo ngi lay ñaan yàlla nga sax dàkk di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne mooy sunu sang bi di sunu kilifa turam di Muhammad ba tey mooy xayri naasi mooy ki ngën ci mboolem nit ñëpp moo leen gën kuy nit rek moo la gën xam nga xayril aalamiin ñëpp dugg nañ mu ne nag xayri naasi ba tey waaye itam waxoon na ba tey xayral bariyat yi wax na ba tey xayri xalqilaay mboolem baat yi nga xam ne alquran dana ko jëfandikoo pour wane ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo gën ci ñëpp
wala gaa yi baax danañ ko jëfandikoo ci seen bind wane ne yonent bi moo gën ñëpp buñ la xayral aalamiina moom kenn génnut waaye xayri naaseeg yépp xayri xalqillah yeeg yépp tabaarakallaahu xayril bariyati yépp day wane yonent bi lu yàlla bind rek yonent bi la gën kon nag yonent moom mooy xayri naasi mooy ki gën ci nit ñëpp yàlla nga julli ci moom sëlmal ci moom julli ci waa këram ak saabaam yëpp sëlmal ci ñoom yàlla na ma fegale ci darja yonent bi may gestu nag waxut dox ba yàgg di gestu mooy li nekk ci àddina nga di ko gestu mel ni ku ko bëgg wala lu mel ni sikk sàkk muy nekk sa xol wala ngël mandi di nekk sa xol wala xëyti lënt yi nga def ko sa xol tabaarakallahu loolu yëpp yàlla ñu ci yàlla musal ndax baaxut kon yàlla na mu wër sa gëlee yow suñu borom tabaaraka wa taala képp yonent bi sallallahu alayhi wasallam lu ñuy tuddee gestu mooy lu nekk ci loxoom bi defi ak sikk sàkk lu nekk ci xol ak jiixa yëpp te loolu yëpp mbirataane la ak lu ñuy tuddee ngël mandi mooy xol boo xam ne dafa réer dafa gëlëm ak lu ñuy tuddee iltibaas muy nekk ci lënt yi mbir yu lënt yi rek mënoo xàmme lu baax mënoo am yëqiin ne lii lu baax la mënoo am yëqiin ne lii lu bon la yow daal foo fekk lu baax lu bon rek da nga leen di jaxase loolu mooy al iltibaas yàlla musal ñu ci fegal ñu ko fegal ñu iltibaat fegal ñu sakka fegal ñu taxayura fegal ñu iltibaas lépp ci xol lay nekk noo ngi lay ñaan sali yàlla nga sax daaka di julli ala sayyidina ci kaw sunu sang bi mawlaana tey sunu kilifa muhammadin turam di muhammad xayri haasil umma moo gën ci wii xeet kon nag yeneen xeet taxul ñi moo yeneen xeet taxul ñi wax ndax xeetam moo gën ci xeet yëpp moom moo gën ci ñëpp téereem moo gën ci téere yëpp tabaarakallahu kon nag yàlla na ko jul ci yonent bii di sunu sang bi di sunu kilifa turam di muhammad xayri haasil umma moo gën ci wii xeet wasalum yàlla nga sëlmal ali ci moom wa ala ali na nga julli ci waa këram ak wasama bi ak saabaam sëlmal ci ñoom wajaal ni yàlla nag ma defee bi jaay ci darjaam kaw ni sama nekk furaatoon doon mbégte lil ayma ci njiit ñëpp ci njiit yi yow fi la ñaan yàlla nga sax dàkk julli ci yonent bi di sunu sang di sunu kilifa turam di muhammad sallallahu alayhi wasallam muhammad moomee mboolem aw xeetam kooku moo ci gën konoon nag kenn nag bu ne xeetam ñoo gën ñëpp kooku diix na ko hadiis boo xam ne Buxaari nettal na ko jëlee ko ci Saïd ibnu Jubayr moo wax na yonent ne te man maay ki gën ci mboolem samaw xeet te samaw xeet yi ñoo gën yeneen xeet yëpp kuntum xayra mutin dégg nga yàlla tana aw xeetam ne ñoo gën ci mboolem xeet yi wëyoon ndax uxrijat li ci taamuroon bil ma'ruufi wa tanhawna anil munkari yàlla kon loolu kenn rek la leen rusee ba tax mu wax leen ko mu tagg xeet yëpp kenn rek la mooy yonent bi waaye bu tax kon yonent bi yàlla du tagg aw xeetam am na koo xam ne da ko mosoo laaj na ko ndax diin ci ko soxna salam na ko déedéet salam na ko salam ci boppam da ko wax am nga soxna aw ma soxna de yonent bi na ko takkal ndax faqasil umma ak suruha nisaan nga di sama xeet mooy ñi ci ëpp ay soxna salam dafa laalaajoon na ko ndax am nga soxna dénc na ko déedéet mu ne ko déncal ndax ñi gën sama xeet mooy ñi ci ëpp ay soxna kon xeetu yonent bi dafa bokk naam mooy yi dénc soxna ngir fës kii jaamu ci yàlla bañ a mooy ba noppi itam yokk ci xeetu yonent bi sallallahu alayhi wasallam kon koo xam ci na soxna ñaan yàlla am ci njaboot gu góor ak gu jigéen gu bari tabarkel bu yowmal qiyaam ba du bokk ci ñi yonent bi di tiituroo ci kaw mboo yeneen xeet ya tabarakallahu kon nag yàlla fee yow suñu borom sallallahu alayhi wasallam moo doon mbégte ci ay ima yi mboolem njiital lislaam yi moo xam borom masaabil arba kooku mooy ayib ku mën a doon ak ñoom rek maanaam naa doon man borom Tuubaa koo xam ne ñoom ñëpp dañ may biggéey kon nag yàlla na yàlla ci yonent bi di sunu sang di sunu kilifa turam di Muhammad mooy ki ngeen xeet yàlla nga sëlmal ci moom julli ci waa këram ak saabaam yi sëlmal ci ñoom yàlla nag ma jaay yonent bi ma doon mbég njiit yi moo tax wacca yàlla nag ma defee bi jaay ci daraja yonent bi kaw ni sama nekk furaatan doon mbégte lil ay ma ci njiit yi njiit yëpp ma doon seen mbégte te loolu yëpp yàlla defal na ko ko ngi lay ñaan ki di julli ala sunu sang wa mawlana tey sunu kilifa muhammadin turam di Muhammad xiiratillaahi moo tànneefu yàlla
wasallim ali ci moom waala ali ak ñoña uson bi ak sam yëpp wajaal ni yàlla nag ma defee fii daarin adduna ak alaaxira bi jaayi ci danant bi saa asmati may borom mucc wa jaaxa ak daraja te suñu borom ñaan yàlla nga sax dàkk di julli ci yonent bi di sunu sang di sunu kilif di muhammad bokk na ci tura muhammadin xiratillaahi tillaahi mooy al muxtaar mooy koo xam ne dañ koo tànn xiratillaahi min xalqihi da koo tànn mu tukkee ci mbindeefam yépp kooku ëy lañ ca namm rek mooy muxtaaroo wa mustafaahu mooy koo xam moo ko tànnal boppam mu doon afgans yi waaye wa ak sul xayran ñoom ñi moo leen gën a ëpp aw yiw moo leen gën a tànneefu yàlla ndax moom dëkk di ko tànn moom yonente bi sallallahu alayhi wasallam kon yàlla ci yonente boobu di sunu sang di sunu kilifa turam di Muhammad kooku mooy tànnal yàlla ko tànn mu bàyyi ko ci mbindeefam yi yàlla nga sëlmal moom julli ci waa këram ak saabaam yi sëlmal ci ñoom yàlla nag ma def ci dara jaam adduna ak alaaxira mu mucc ci adduna ak alaaxira am daraja ju yëkkatiku ju kawe ci adduna ak alaaxira ba tey loolu yëpp suñu bopp defal na kooku allah ma ngi lay ñaan sël yàlla di julli ala sayyidina ci kaw sunu sang bi wa mu kilifa muhammadim turam di muhammad alxay xam ne mooy yiw yëpp ci moom lañ dar kàpp moom lañ daroo ko dinil xayri ndax yiw yëpp ci moom lañ nekk wasalib yàlla nga ali ci moom waala ali ak ñëw sama bi ak saabaam yëpp wax fi ni yàlla na ngalee bi jaay ci darjaam ku la dayri wépp lor te suñu boroom da ñaan yàlla nga julli faw ci yonent bi sang bi di sunu kilifa di muhammad moom lañ daan wax muhammadinil xayri ndax yiw yëpp ci moom lañ dar kàpp ci lañ dajee moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam sëlmal ci yonent boobu julli ci waa këram saxaabaam yépp sëlmal ci ñoom tegalee ci darja yonent bi aduna ak alaxira lépp lu ñuy tuddee lor wu nekk ci wala alaxira fegal ma ko musal ma ci ba bu ma dal kon muhammadin kooku mooy muhammad alxay xamee ni yiw yëpp ci moom lañ daje mooy yu baax yi yépp yu baax yonent bi la dajee bu dee jëf yi jukk yu baax yi ak yu baax yépp mi ngi ci moom moo tax yàlla leen ñu roy ko kooku mooy muhammadin xayri mooy koo xam ne lépp lu baax rek ci moom la nekk xam nga ci gannaaw tuddoon na ko imaamil xayri kon muhammadin kooku mooy muhammad al xayri mooy ki nga xam ne yiw yëpp yu baax yëpp ci moom lañ dajee wasalim yàlla nga lii ci moom wa alaali ak ñoña usama bi ak saabaam yëpp ak fi ni yàlla na ma fegalee fii daarin adduna ak àllaaxira bi jaay ci daarin ku la dayri wépp lor lépp luy loree ci adduna ak àllaaxira nang ma ko fegalee ci darjaam ju màgg ja ba ma mën ci mucc ci adduna ak àllaaxira boobu daal dina jeex ñett ci turu yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu dugg nag ci xarful daal ali bunt xarful daal al muhlamati wala gate guñ neenal mu di toy waaye daal rek la kenn tombut ko moo tax mu ne bunt bi xarful daal mooy xar al muhmalati wadu wuñ neenal mooy benn tomb nekkul ca borom noo ngi lay ñaan ba tey sali yàlla nga sax dàkk di julli ci kaw sunu sang bi wa mawlaana tey sunu kilifa muhammadin turam mooy muhammad mooy këru hikma xam yonent la mooy kër ga wasallim ali ci moom wa ala ali ak ñoñ ña son bi ak sàmmi ko xini yàlla na ma fegalee bi jaay ci darja yonent bi fii daaree ni ak alaaxira kulla neex ma bépp taru mbugal bépp mën ci nga julli faw ci sang bi di sunu kilifa turam di muhammad daan na hikma daari hikma mooy koo xameen xami njëriñ yi xameen yiw képp la amul benn loraange sunu borom na hikmata man yasaaw man yootal hikma faqad utiya xayran kasiran yonent bi nag yàlla da ko hikma kese la moo tax nag lu ñëpp bu fekkoon ne tabaar la am na kër guñ koy denc magasin ba mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam kenn mëntu am ci hikma lurut dangaa tu ci buntam moo tax boo xool gaay yàlla yëpp kenn ku nekk hikma bi nekk ci yow bokk rek buy nekk saram te loolu yëpp ci yonent bi lañ ko tëbboo ci lañ ko jëlee kon yonent bopp muy tuddee daal hikma mooy këru hikma xam-xam bi nga xamee ne suñu borom nee na képp ku ma ko jox naa la yiw bari wu amul fu muy yem ndax léppam yiw la kon daal hikma te ñëw na ci hadis salam wax ne ana dama
wa aliyun baabuha bokkut ak ana madinatul ilmi wa aliyun baabuha hikma ndax nii bi ci ëpp njëriñ mooy hikma baax na lool waaye hikma moo ko ëpp njëriñ hikma wa aliyun baabuha man maay kërug hikma mi njëriñ yi aliyu nag ba maanaam mooy bëkkanee ba kon ñu am hikma ci sama xeet lu ci bunt bi te aliyu mi ngi ci bunt bi nag man ngeen xeetam yépp imaamu ali woon hikma bëri na hikma la ndax buntu ba la su ko la nekk ci biir magasin bi yépp kooku mooy yonent bi waaye buntu bi ki fi taxaw di seddal hikma yi man ngaa wax na rek mooy Seydina Aliyu karamallahu wajhahu yàlla na ko yàlla fayal yonent bi julli ci waa këram ak saabaam yëpp sëlmal ci ñoom yàlla na ma yaay yonent bi ënd ko àllaaxira lépp luy taru mbugal allahumma yeesu ngi la ñaan sël yàlla nga sax dàkk di julli ala sayyidina ci kaw suñu sang bi Mawlana tey Muhammadin turam di Muhammad addaahe mooy aji woote ci ilalaay jëmee ci yàlla wasali ci moom wa alaali ak ñoñ ña waso ak sahabaam yépp wala bi jaay ci darjaam fii daareen ëdduna ko àllaaxira koo xamee ne ab caaxaankat la mooy day caaxaane ay musibam la ñaan yant bii di sunu sang bi di sunu kilifa turam di Muhammad bokk du ci turam ya addaahe ilallahi sunu turam ya mooy kuraan woote boppam wa muy jëmee nit ñi mooy ci boromam loolu alquran moo ko tuddee kama fi tanzil alquranil azim wa daaxee bi ismi kon gis ko yàlla ko tuddee nee na ko yow ko woote jëmee ci yàlla doon lamp booyee nit ñi ba ñëw yàlla di leeralal kon loo ko mellale ne woote daal da koy jëmee te wooteem jëmee nit ñi mooy walaaw yeddoo ila daari salaam yi mooy da leen ci kër ak jàmm ga dafa bëgg ñëpp dugg aljana ju ñuy wax daal wala aljana yëg neex aljana góog ya féete kaw yooyu waaye nit ñëpp daal lim leen di wooye mooy da leen di wooye jëmee leen ci kër ak jàmm ga waaye woowut leen mukk jëmee leen ci boppam kon loolu bokk na ci melokaanu yonent bi mooy day woo nit ñi di leen jëmee ci yàlla waaye jëmee leen ci boppam bi li muy bëri moom amul ci dara yàlla ko digal rek kon yàlla nga julli bi sunu sang di sunu kilifa turam di Muhammad mooy aji woot jëmee ci yàlla jëmee wut ñi ci boppam yàlla na nga sëlmal julli ci waa këram ak saabaam yépp moo fegele bi jaay ci darjaam fii daareen ëdduna ko àllaaxira kul njuumu la mooy loo xam ne dafa mën a jommale ba mel ni njuuma rek mu ne namm ci ko àllaaxira loolu nag bu ko waxee mooy noon rek xeddat daxaay ca Mawaahibu ba xeddat daxaay noon yi jommale ba mel ni ay njuuma yonent bi ngir bëgg koo nax wane ko tax dañuy bëgg a xam secret rek nee na yonent bi gaynde la ci ñoom bu leen di alak lay suñ abadan ay daddaxay kooku mooy kul kon nag ku la bépp loo xam ne dafa muus am xel male yàlla na ma ko du ko àllaaxira mu génn ci man ma tàggoog moom ñaan sali yàlla nga sax dàkk di julli anu sanga bi Mawlana tey sunu kilifa Muhammadin turam mooy Muhammad mooy Ibrahima wasalim yàlla na nga salman ali ci moom waa daali ak ñoña sama bi ak saab war suxni yàlla na mu war sëgale bi jaay ci darjaam ñeel man ku mat sëkk wa amalan ak jëfee gu mat sëkk bi xal bin ànd ko xol sa liim buy aji mucc ci bépp ayib ci bépp sir ku war a fiq ak i caaju feebaru xol yëpp dana ci mucc lu ci yonent bii di sunu sang bi du si Muhammad sallallahu alayhi wasallam bokk du ci mooy daxootu Ibrahima ndax moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam lam daan wax mooy ana daxoot Ibrahima yax nii rapaas fihim rasulan dégg nga minhum yatlu alayhim ayatika wa yaxlimul kitaab wal hikmata wa yuzakkiihim innaka antal azizul hakiim ci Makka mu ne man may ñaan ak sama maam sama baay Ibrahima te kaaba gi sañ dafa waxoon yow sunu borom yàlla nga yebal ci dëkk bi yàlla nga yónni ci dëkk bi ndaw la dëkk bi lay dëkk su ko def mu leen di jabal say aaye di leen xamal at yi ca nekk yëpp di defar seeni bakkan ci biir ak ci biti kon daxoot Ibrahima waxoon naa la ñëfu ji dañ doon yonent bi sallallahu alayhi wasallam rek ñoom ñëpp doon nañ informer seen nit ña te xatu bi ñëw kon moom ñaan ak Ibrahima moo tax daan na roo waaye nag waxo du tuuturu goo xam ne ngir ku ko réew ak yooyu sant yàlla
Ibrahima ne yàlla tagg na ko ci alquran ci barab bu ne yonent tagg man nga ne mooy Ibrahima gannaaw yonent nee na Ibrahima ba yàgg di ma ñaan ngir yàlla yónni ma ci dëkk bi nee na yow sunu borom yàlla na nga julli faw ci yonent bii di sunu sang di sunu kilifa Muhammad mooy ñaan ak sunu maam Ibrahima moo ko ñaanoon ci Màkka ngir yàlla yónni ko fa te loolu ba am ci jamono ji ba wëy yàlla na nga sëlli ci waa këram ak saaba ngir sëlmal ci ñoom yàlla na ma wërsëgale ci darjaam mu yónni bopp xam-xam bu mat waaye ak jëfe sëkk te ànd kook rafet waaye ànd kook xol ba day mucc ci bépp ayib bépp toot bu ne rek kooku mooy xalbin sëlim moom la yàlla soxla ëllëg yemal xiyaam ci jaam bi soxlu jaam bi indi alal ju bëri wala doom yu bëri ak i caaju yëpp waaye xol bu mucc rek la soxla yemal xiyaam ñaan law yi ngay ñaan sëli yàlla nga sax dàkk di julli ala sanga bi o mawlana tey sunu kilifa muhammadin turam di muhammad tuuxima mooy ñi yëpp amul yu mosa yónni ca aw nit lu tax yónent bi ci jamono yàlla yónni ko ni ko Ibrahima defee la ko ñëpp defee kon ko nabiyiina mooy ñaanu wasalim yàlla nga sallallahu alayhi ci moom wa ala ali ak ñoña son bi ak saa ukur yàlla nga doolee nekk li ñeel ma bi jaay ci darajaam ku lu waxtin bépp waxtu wayi niin ak jamono di sunu sang di sunu kilifa turam di Muhammad ñi nekk Ibrahima la nekk daxooti nabiyiina koo xamee ni yónent bu fi mos a jaar ak koo mën a doon rek sa yoon mooy xamoon nga ne ab yónent dana ñëw sa gannaaw mu ne yàlla ni ab yónent ne muy mujj ci yónent yépp te bu ñëw mu ab téere boo xam du bàyyi way njëkk ña lañ nekkee woon teew ak luy ñëw yépp mi ngi ci biir téere boobu maa faral naa fil kitaab min sëy su ko def talee diggante dëgg ak neen di yóbbu nit ñi di leen xettali jëlee ci ak neen kon ñoom ñëpp dafa bi ina loon ci ñoom yonent bi sallallahu alayhi wasallam te boobu ñëwagut ganiseegut jamono bëgg jullee ci moom yàlla na nga sëlmal ci moom julli ci waa këram ak saabaam yi sëlmal ci ñoom yàlla nag ma doolee nekkal moom borom Tuubaa ci darajaay yonent boobu ci bépp woo nekkal ak jamono ci darajaay yonent boo xam ne mooy ñaanuk yonent ya ñaan sëli yàlla nga sax dàkk di julli ala sayyidina ci kaw sunu sang bi Mawlana Muhammadin turam mooy Muhammad dalilil xayraati mu tegtaluwaay ba mooy dalilil xayraati mooy tegtaluwaay yiw yi boo bëggee yiw yenul ci yonent bi toppal yonent bi ci roy ko mooy roy yonent bi ci sunnaam kooku daal na nga xam ne yiw yëpp tegtal nañ la ko kooku xayraati mooy tegtaluwaay yiw yi yu baax yëpp mi ngi ci moom boo jaaree doo salim yàlla nga salma ali ci moom waala ali ak ma bi ak saabaam yëpp wa alim ni yàlla na ma xamalee bi jaay ci muskilaat yi nga xam ne mooy yu lënt yi amin yàlla na nga nangu ñaan yaa rabbal alamin borom bi def yi sax dàkk di julli ci yonent bi di sunu sang di sunu Muhammad sallallahu alayhi wasallam bokk du ci turam yi ko dalilul xayraat mooy yëpp lépp lu wax rek lépp lu bu ko yàlla ne fastabiqul xayraati googu bu ko yàlla waxee mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam dalee yonent bi ndax mooy dalil bi bu ngeen ko toppee wiiw rek na ngeen xam ne jàddu leen yéen a ngi koy jiiroo ci waxtu ne yàlla laay yooyu yëpp jublul ci dab yàlla waaye topp yonent bi rek la ci namm kon nag yonent boobu dalil xayraati mooy tegtal waa yiw yu baax yëpp mi ngi ci moom ku mooy ci moom mooy jade yàlla na nga sëlmal ci te boobu julli ci waa këram ak saabaam yëpp sëlmal ci ñoom wale ci darja yonent bi mboole mbir yu lënt yi kooku mooy almuskilaat mooy mbir yu lënt yëpp ndax lu lëmmee rek xam ko day tax nga moytu ko mu ne nag darja yonent bi mboolem yu lënt yi kon nit ki lu xam jàng ba xam ko lépp lu bon danga ko war a xam nit ki bul defe ne lii dafa won rek waroo koo jàng mooy nga xam ko moytu ko dong waaye nag su fekk jàng ko man nga ciy dugg te doo ko yëg xeet mooy almuskilaat yi da ko war a jàng ba xam ko mais nag du ko jëfandikoo sañu koo jëfandikoo jàng gi la muy juróom mooy moytu ko xam ngi li muy jëriñ rek moytu ko loo xam ne day lore waxtu ne loo xam ne dalay lor bu ne danga koy moytu xam ngeen ne kat ndax danga koo xam waaye bëri na ñaata nit ñooy faatu wala feeb te fekk la ci mbir yu nekk di ko lekk
loolu moo leen juróom mit te xamuñ ko mais buñ ko xamoon danañ ko moytu waaye xamuñ ko nag moo tax ma yàlla daraja yonent bi al muskilaat mboolu mbir yu lënt yi amin yàlla nangoo ñaan amin yàlla nga nangu ñaan yaa rabbal alamin yow yàlla mi borom bi defi de ñaan sali yàlla nga sax dàkk di julli ala sayyidina ci kaw sunu sang bi malifa muhammad turam mooy muhammad sallallahu alayhi wasallam adda aji dammate lépp loo xam ne xeeti neen la moo ko daane bal naq si wut ne alal baatili fa yet ma ko addaamix mooy ku yàq neen ku fi jëlee neen addaamix mooy aji yàq lépp luy neen mooy aji dammate lépp luy neen saxal fi wasalim yàlla nga sa ci ma waalaali ak ñoññëw son bi ak saabaam yépp wajaal yàlla jaay ci darjam asa taalifa bii taalif di mu xax boolan mu doon wu ñu nangu mar di ñu gërëm baali xa doon taalif woo xam ne dafay mat àgg ci yonent bii di sunu sang bi di sunu kilifa turam di Muhammad dafa bokk ci mooy Muhammadin daamix kooku naqal baatilu bi làq xam ne dañoo yëkkati koon mel ni ay tabax yuñ tabax bañ dammatoo ci bokkaale jëlee ko fi daane lépp loo xam teg lislaam rek xeex ba jëlee fi lool ko yàqu ko tasaare ko ci ay xërëm ñépp kooku mooy daamix yi ku ñëw yàq lépp daal loo xam ne tabaxoon nañ ko fi tabaxut ci lislaam la ne bal naqsu bilaqi alal baatili fa yasaawa saayiqun wa lakumul waylu mimmaa tasifuuna su mu gis neen bu kawe lool bay ko waaye su ko sànni fa dëgg rek mu yàq ko mu dal di taaroo fa nekkoon dëgg mujj mu mel ni neen mosu faa nekk borom xam-xam yi dañu neen fi lu mu fa bëri bu fa dëgg ñëwee day mel ni mosu faa nekk parce que loolu moo tudd mooy lu doonu dara bëri na yàlla yoo xamee ne am na jamono naan sàngaro ñoo fi nekkoon de mooy yàlla rek lañ fay waaye fu ne kenn xamut barab yooyu ndax léegi nag jaamu yàlla lañ fay def barabu dëgg lañ kon lim doon képp gis ñi ne dëgg fa nekkoon ñi ba léegi ñi ngi koy xam nañ ko ndax dëgg fu mu nekk rek dañ ko xam ni waaye fu mu nekk danañ ko xam ni kon bal na dégg nga bil lasi noohihi bi ila rasulina ala baatili ahlil kufri su ko dee fa yeddaxbu fa isaa baatiluhum saahibun saailun walakum ayuhal qailuuna bi tiqaasihi saaibatan wa waladan alhalaaku dégg nga yàlla daal ñoo dammate lépp loo xam ne xeeti neen la woon ñoo ko dam saxal fi ak dëgg waxul jaa alxaqu saaxal banal baatila kaana sooxan kon mu ne yow suñu borom lay ñaan yàlla na nga sax dàkk ci yonent bi di sunu sang di sunu kilifa turam di Muhammad addaamix daane lépp loo xamee ne neen la te nekkoon fii ndax fii saxal dëgg moo tax nag bi mu fekk dëgg itam da koo daane addaamix mooy aji mete tasaare lépp loo xam ne doonu dëgg saxal fi ak dëgg muslim yàlla nga salma ali moom wa ala ali ak ñu ñëw ak saabaam yëpp wajaal yàlla nga ci darjam asa taarifa bi taarif max boolan doon mardiyan doon lu ñu gërëm baali xa doon loo xam ne dafay jot sëkk ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam du manqué mukk mee dóob kon daal nga xamee ne mooy addaamix mooy ki nga xamee ne kontineen moo ñëw dammate ko tasaare ko yàq yàlla nga sëlmal ci waa këram ak saabaam yëpp yàlla nga defee ci darajam taalif bii xasidi gi doon lu ñu nangu doon lu ñu gërëm waaye doon loo xam ne dafay jot sëkk yegg ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam kon yóneex tabaarakallaahu gis Makka bam notee waa Makka ci fatu Makka xiram ya fa nekkoon yépp moo leen daane benn par benn kooku may daane allahuma yow ñaan sali yàlla nga sax daakiri jila ala sayna ci ko sunu sang bi wa mawlaana tey rifa muhammadin turam di Muhammad a daani mooy aji jege yàlla ja kenn doxul diggante ak yàlla wasalim yàlla na nga sëlma ci moom waa laali ak ñu ñëw wasama bi ak saabaam yëpp ko xaar yàlla nga notalee lii ñeel ma di jaay ci darjaay yonent bi xawaaye sama bànneexu bopp wa seytaan yi ak sama seytaan yi yàlla bii di sunu sang bi di sunu kilifa turam di Muhammad salam bokk na ci tur yañ ko daan wooye Muhammadini dënni buñ ko wax ne dafa jege yàlla lool buñ ne addaani kooku ismu fa'il la mina dun wi
loolu mooy alqurb mooy suma danaa fata dara dégg nga mooy koo xam ne dafa yàlla ba dooleeku ak jege mooy daal ki gën a jege yàlla te kenn doxu diggante ak yàlla kooku ismu fa'il la ko tëgg mooy addaani ismu fa'il la ci miina dund wi alqurb mooy ko xam ne jege na yàlla ba kenn doxu diggante ak yàlla kon kooku mooy jege yàlla ja yàlla na nga julli ci mal ci moom yàlla na nga julli ci waa kër saxaabaam yi sëlmal ci ñoom yàlla nag ma notalee ci jaay yonenti bopp sama bànneexu bopp ba nga xam ne sama bànneex lii daf may topp waaye duma ko topp sama saytaan yi itam nag ma ko notal dàqal ma ko ba mu sëri ma daw su ko defee sama bànneex moom topp ma te loolu yëpp wax na ne suñu borom defal na ko kon lii yëpp ay ñaan defal na ko saytaane muy iblis waaye am nga beneen saytaane bu ndaw Sëñ Tuubaa saytaane bu ndaw not na ko saytaane bu mas not na ko ba tey allahumma yow sut noo ngi lay sëli yàlla na nga salli ala sayyidina ci kaw sunu sang bi o mawlana tey sunu kilifa Muhammadin turam di Muhammad daxwati tawhid mu xamee ne ca Makka ak fu mu mën a dem rek ba ko yàlla yónnee lam daan woote mooy tawhid wiital yàlla daxwati Ibrahim daxwati tawhid mooy ki nga xam ne fu mu mën a nekk rek daf daan woote li nga xam ne moo di ak tawhid wéetal leen yàlla muslim yàlla na nga sëlmal wa ala ali ak ñoña sama bi ak saabaam yeeg aussi nii yàlla nag ma doole bi jaay ci darjaam xel man xam-xam fi yarin adduna ak àllaaxira yu fiit boo xamee ne dana jëriñe moom xam-xam ba su yonent bii di sunu sang bi di sunu kilifa turam di Muhammad bokk na ci turam ya nga xam ne moom daan nañ ko ko wooyee muy daxwati tawhid lay saahibu qawli la ilaha illallah laa ilaha illallah moom turam bii di laa ilaha illallah waaye nit ñëpp moom la leen di woo kon buy taxawati tawhid mooy saahibu law kooku fekkaatal yàllam yëpp ci yàlla rek la waaye jëmee ko ci boppam wala nit ñi yow yàlla na nga yonent boobu di sunu sang bi di sunu kilifa turam di Muhammad mooy kii xam ya mooy tawhid rek la daan woote wéetal yàlla rek jàll la daan woote yàlla nga sëlmal ci moom julli ci waa këram ak saabaam yëpp sëlmal ci ñoom yàlla na ma xam-xam boo xam ne day jëriñe adduna ko àllaaxira yàlla nag mooy dolli allahumma yi sunu sali yàlla nga sax dàkk di julli ala sayyidina ci kaw sunu sang bi wa mawlana foofu Muhammadun turam mooy Muhammad ad-dalil mooy aji tegtal nit ñi ci yoonu njub ngir ñi gindeeku wasallim yàlla nga sax ci moom wa ala ali ak ñooñ sama bi ak saabaam yëpp wajaal ni yàlla nag ma def jaay ci darjam ala basiratin ci lay wu leer naññ xataa laa amil bu déng mukk yëpp yàlla nent bii di sunu sang bi di sunu kilifa turam di Muhammad sallallahu alayhi wasallam ad dalil mooy kiy teg di leen gindi di leen jëmee ci yoonu siraatal mustaqim ad dalil ndax nit xam yoonu yàlla moo leen gën a xam yàlla kon nag ay ala tariqil hidayati aw madhu bihi alal itlaaqi moo leen di woo ci yoonu dëgg ngeen ñi man cay jaar dégg nga kon buñ ne ay alhaadi rek mooy ko xone ci biir ak ci biti te di leen yombalal gindi gi leen di gindi bu ko defee ñi di ko roy ci melokaanam yu rafet ya ci jukkoom yu tedd yi jukkoom yu rafet ya kon bokk na ci turam ya moo di ad dalil ci tegtal nit ñi yoonu yàlla di leen gindi ci yoonu siraatal mustaqim su ko defee ñi di ko riit ak ci biti ak ci ay melokaanam sallallahu alayhi wasallam mu ne nag kooku nga xam ne turam mooy yàlla na nga sëlmal ci moom julli ci waa këram baam yépp yàlla na ma defee yonent bi sallallahu alayhi wasallam soo defee nag ci yoon wu leer naññ am lay wu leer naññ ndax ku nekk la day aajoo nga am naññ ci woote gi ngay woot nit ñi di leen jëmee ci loolu booy xool moom la sun bon haasi sabiliya ad'u ilallahi ala basiratin man damay woote jëmee ci yàlla man yonent bi waaye ala basiratin lam ca namu mutun waadihatun mooy layoo amul benn lëntal lay wi daal defal ñi ci képp koo xam ne topp ko kon yow yonent bi wax yoon daal mooy damay woote jëmee ci yàlla ànd kook léegu leer naññi ndax yéenaa man itabaani man ak képp koo xam ne topp na ma kon kooku qul yaa ayyuha rasulu liman tad'u wa haasihi tariqi alati ad'u an-nas ilayha ala hujjatin waadiha ad'u ilayha ana wa yad'u ilayha man itabaani waqtadi bi haddi
dégg nga sunnati waaye walastu minal mushrikiina billaahi bal ana minal muwahhidiina lahu subhaanahu yow yonent bi sama woote bu jëmee waaye dama am preuve yu leer naññ lay yu leer naññ damay woote ji nag képp koo xam ne topp na ma te gindeeku ci sama njub gi te roy sama sunna du ma bokkaale yàlla mukk li am daal mooy fu ma tomee wéetal yàlla te du ma ko bokkaale moo tax sëñ bi nee na yow suñu boroom nag ci barke bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam ma nekk ci lay wu leer naññ ba duma jéng ndax ku nekk ci lay wu leer naññ kooku doo jéng fu nga xam ne mooy buntu daal jeex na dawal bu gaaw ndax tur la daanaka neex nañu firi dawal boobu insha allah kon buntu boobu mooy buntu daal ñeent tur ci tur yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu jëlaat xarfu saa al muhjama del dañ koo tomb ca kaw moo tax mi na buntu bi saali al muhjamati del gi nga xam ne su ko defee nag mu tudd del ju tooy dootu tudditi daal ndax buntu bi ñu génne boo déggee mu ne mooy xarful haa al muhmalati gade guñ neenal fii nag mu ne mooy xarfu haa al muhjamati gade guñ tobb lay ñaan sali yàlla nga sax dàkk di julli ala sunu sang bi o mawlaana tey sunu kilifa muhammadin kooku turam mooy muhammad sallallahu alayhi wasallam kooku mooy akiri mooy aji tudd yàlla ja sallim yàlla ali ci moom wa alaali ak ñoññewu sang bi ak saabaam yépp waxsim ni léeg yi daarin adduna ak àllaaxira bi jaay ci darjaam min ci bépp mbir ne daa ir aji lore la daa ir ismu fa'il la ci daara yàlla nga julli ci yonent bi di sunu sang di sunu kilifa turam di muhammad bokk na mu fa'il la as-saakir mooy aji tudd ja yàlla ja kooku ismu fa'il ci lañ ko tëgg mina sikri gu bàyyi ko ci ak tudd mooy lan wahudullahi wa taqdisihi wa tasbihahu mooy sellal yàlla di màggal yabal yàlla comme li alquran waxee ci suratul ahraaf waskur tadruan wa xiifatan wa doonal jahri min alqawli bil wala takun min alqaafilina suñ borom ne ko yow yéneel tudd sa borom ci sa jëmmi bopp lu ci sa cër yépp moo xam tabaarakallahu wala nga feeñ yépp moo feeñ yépp moo xam te toroxlu nëbbu la wala toroxlu goo xam ne toroxlu feeñ la ci xëy yi ak ngoon yi waaye nag bul bokk mukk ci way sàggan ña ay jool mooy firndeel ne ku du tudd yàlla rek dangaa sàggan moo tax sëriñ bi ne fii yonent yi mooy assaaki mooy tuddkatam yàlla ba ndax yàlla yi ba noppi ne ko bul bokk ci way sàggan ña kon boo tudd ni dangaa bokk ci way sàggan ña te wa annahu an yaxfula an istiqdaa jalaalillahi nit ki wartu sàggan teewlu màggaayug yàlla wa kibriyaa'ihi lasatan wahidatan wartu sàgg di teewlu màggaayu yàlla ak rëyaayug yàlla ci xëf gu ne rek kem li nga xam moom nit ki kat attan na ko comme li nga xam bi daal kat na lam attan rek waxtu ne dafa war di teewlu màggaay yàlla xëfu xippi gu mën rek dafa war a teewlu màggaay yàlla yonent bi nag dafa labale ci moom kon na yàlla bëggee ku ko daan noonu la daan tuddee suñu borom tabaaraka wa taala foo ko fekkaan mu ngi tudd yàlla wax nañ ne sax bu daan tudd yàlla bu daan dox lépp rek tudd yonent bi sallallahu alayhi wasallam yàlla na yàlla fa yàlla kooku moo di as-saakir mooy ki tudd yàlla ngir bañ a bokk ci way sàggan ñi ndax yàlla tere na ko yàlla na nga sëlmal ci waa këram ak saabaam yi sëlmal ci ñoom yàlla nag ma musalee ci dara jaam adduna ak àllaaxira kulli sayin ci bépp mbir moo xam ne daa ir aji lore la lépp luy lore adduna ak àllaaxira rek yàlla na ma ci musal yàlla nga sax dàkk di julli ala sayyidina ci kaw sunu sang bi wa mawla foofu muhammadin turam di muhammad sallallahu alayhi wasallam ne mooy tuddukatub yàlla bi buñ ne asi koo xam ne day julli ngir yàlla te bu jullee day sonne di tudd yàlla ñaanam yëpp ñaan di jëm ci yàlla waaye du ñaan kenn kooku mooy ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam as-saakir nag mooy aji tudd yàlla waaye nag asikurullahi di yàlla waxoon ne ak tudd yàlla mooy li gën a màgg lépp walaaw yëxlu loolu moo tax na waxtu ne mu doon as-saakir doon koy tudd yàlla boo xoolee ci seet daf koo firee maanaam ku dëgg koo xam ne ab jàmbaar lam sakkurun lañ def sakkurun buy tekk góor
tur yi fi sëñ bi ñoom dañ koo bindee del gi tooy ji am dañee fataa del ja ca kaw dégg nga xam ne kasaruñ waaye dañ koo fataa ñoom dañ ko firé mooy xawiyun su jaan waaye fii mooy ashikru mooy ko wax ne fu nekk rek mu ngi tudd yàlla ngir li yàlla wax ne wala sikrullahi mooy tuddkatu yàlla ba dafa bëri tudd yàlla bu dee julli ya bu jullee ma ngay sonn di ci waxtu ne foo ko fekk rek ma ngay ñaan kon kooku mooy alayhi salaam as-sikru kooku mooy tuddkatu yàlla bi da koy tudd lu bëri ci waxtoom yépp muslim yàlla na nga sëlma moom waala ali ak ñoña wasama bi ak saabaam yépp wa kamil yàlla na nga matalal li ñen ma bi jaay ci darjam kun la mab te daxtoo léegi loo xam ne tàmbali naa ko bil xubali ànd kook nangu waluy sura ak defal ma ci yomb-yomb yow yàlla bii di sunu sang bi di sunu kilifa turam di Muhammad moo di as-sikr mooy ko xam ne fu mu tollu dara tudd yàlla di fàttaliku di ñaan yàlla di dellu ci boroomam tabaaraka wa taala yàlla na nga sëlmal ci moom julli këram ak saabaam yi sëlmal ci ñoom yàlla nag ma matalalee ci darja yonent bi lépp lu ma tàmbali nit ki moom tàmbali rek la am moom la man ay amaan ak mottali gi kooku nag ci cooba rek yàlla ak ndimbalam mu ne nag lépp loo xam ne tàmbali naa ko te matagut te am naa yéene ngir mu na ma ko matalal ci barke bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam waaye defal ma ci xëbool ak nangu defal ma ci lu ñuy tuddee bay ak yomb-yomb allahumma yi suñu borom noo ngay ñaan ba tey te lu yàlla nga sax dàkki julli ala sayidina ci kaw sang bi o mawlaana tey suñu kilifa muhammadin turam mooy muhammad sallallahu alayhi wasallam kooku mooy kan sikrillahi nga xam ne du katub yàlla bi wasallim yàlla nga sallallahu alayhi ci moom wa ala ali ak ñoom bi ak saabaam yépp wajaal yàlla na nga def jaay ci darjam xal bi sama xol wa lisaani ak sama saakiray ni muy ñaari way tudd la yàlla bii nga xam ne mooy sunu sang bi di sunu kilifa turam di Muhammad mooy si dañ koy jàng ci bari yu bëri alquran namu ci julli lu mel ni ya'kulukum amwaalukum wala awlaadukum an zikrillah yaa ayyuhal lazina aamanu izaa nuudiya lis-salaati min yawmil jumu'ati fas'aw ilaa zikrillah loolu yëpp yàlla da ciy julli bu jotee na ko qad anzala alaykum gis nga ko zikran rasulan yat kon gis nga ko yàlla dafa waat alquran ndax alquran nag da caa bokk turam ya mooy zikran mooy dañ koo jox yonent bi ngir muy fàttali nit ñi yàlla di leen jëmee ci yàlla mboolem xaal yooyu yëpp tudd yàlla yëpp dafa daje ci moom te alaa bi sikri tatma'innul quluub ne moom taraajtil xol yi dal xol yi naat xol yi di dund ci leeri seen borom waaye te ko waxtu wala fàtte bis bi lëmm kooku du dundal benn xol tudd yàlla mooy dañu gëm ne tudd yàlla commet ko mën na tudd yàlla ci xaram waaye yàlla bu waxtu woo jotee ngay doog a tudd yàlla lu xol boobu du gaaw dund ci yàlla ci leeru borom yàlla ke waxuma laa nga di ko fàttaliku waxtu wu ne da nga koy fàttaliku waaye nekkoon ne waxtu julli rek nga koy fàttaliku kon nag yónent yi turam ya sëriñ bi ne mooy aji inna as-sikra mooy ka daan tudd yàlla lu bëri waaye tudd na sikr mais koo xam ne rek ba nar a sàggal leen yàlla ci tudd ko ci waxtu wu ne ci ay xibaadaatam ak yéppam yàlla na nga sël waa këram ak saabaam ya yàlla nag ma defee ci ma xol ak sama laamiñ di ñaari way tudd la sa xol tudd yàlla gi ngay tudd dafa waraat sa xol na génne yéeni gi na bay ko sa xol tudd yàlla ci mun njëriñ kon nit ki xolam dafa yàlla xol biy tudd yàlla nag moom nekku ni julli lay doon buy dox même donte dégguñ làmmuñ muy wax sax xol bi na yéene tudd yàlla xol bi mooy xol buy tudd yàlla làmmiñ ñuy tudd yàlla moo xam ne mooy nga téye sa kurus di wirdo bari na koo xam ne mi waxtu wu ne te fekk gàllaay yu dox diggante ak borom kenn xamul nuñ toll day faral di mi ngi ci biir xol bi sikk sàkk yeeg neen yépp la ko waral mooy mi ngi tudd yàlla ci làmmiñ mais xol bi tudd ci yàlla tudd yàlla dalay dogal mboolem xëyti ci raay yi génn ci sa xol ak sàkk neen yépp su ko defee sax tuddee yàlla sa làmmiñ noonu la ci bànn ko di tudd yàlla foo mën a waxul sax xol bi moom mi ngi wax yonent bi jàng nañ ci bar bi wax na yonent bi même bu daan ne dégg xol bi di mel ni kaw diir buy baax ci tudd yàlla ak ragal
kon nag borom noo ngi lay ñaan di julli ala sayidina ci kaw sunu sang bi wa mawlaana tey sunu kilifa sikrillahi mooy tuddukatu yàlla ba bu jotul yépp mooy ka daan xolam doontu jul nekku julli waaye mi ngi toog sax ma ngay tudd yàlla muy nelaw ma ngay tudd yàlla ci xolam wala mu jóg ma ngay tudd yàlla ci xolam kooku mooy sirkata yàlla ba wasalim yàlla nga sama alaali ak ñoñña wa sama bi ak saabaam yépp wajaal yàlla nga defee bi jar jam xal bi sama xol wa lisaani ak sama làmmiñ saakire ni ñi ñaari way tudd la bilaa tanaa tudd goo xam ne du am daytal mukk yàlla yàlla def sunu xol ak làmmiñ fu mu toll di tudd yàlla waaye nag tudd yàlla nga bu mu am fu muy yem mukk loolu mooy foo mën a ne booy nelaw sa yaay tudd yàlla sa xol ñi xam yàlla am na ñoo xam ne bu ñuy nelaw xol yi ñi ngi jàkkaarloo xaybu yi yu nëbb yi maanaam la muy ibaadatu rabbi laa sharika lahu qalbi yudbir ayen toori sulikament mu ngi noonu dégg nga dana nekk ci mbir ba bu nelawee image yooyu rek lañ koy wax booy nelaw sa xol du nelaw parce que sa xol dañ ko war image yi ngay nekkee boo miinee jàng alquran te ko sellal noonu la boo nekkee ci xasaar yi di ko sellal noonu la booy nelaw image yooyu lañ lay wan ci law naka noonu boo miinee topp adduna yépp loolu rek lañ lay wan adduna boo ci nekk ci adduna bëgg adduna topp saytaane sa bànneex ak sa bakkan boo tëddee nelaw image lañ lay wan kenn ku nekk loolu mooy ay xayaal rek ay cenneer booy nelaw moom lañ lay wan li ngay faral di xalaat di dund sa xol rek loolu booy nelaw moom lañ lay wan gaa yàlla yi naw ñoom alquran la ñuy bànneexoo ci seen xol ak seen làmmiñ moo tax buñ tëddee donte seen bëti ñuy nelaw seen xol moom nelu image ñu ngi leen koy wan dégg nga yàlla defal ñu tawfiix ci saay rek baatin waaw yàllahu kon bala ngeen di teewlu rek xasida googu su ko defee kon mu mel ni xasida yi ngeen di ànd ak ñun ñi di ko firi ci baati olof kem sunu déggin am na groupe boo xam ne incha allahu loolu moo ko tax a jóg képp koo xam ne bëgg nay bokk ci groupe boobu rek nga jokkoo ñun ci 78 397 57 84 koo xam xasida yi am na loolu ci lënt rek moo xam ci wàllu firi mi ak lu mën a doon rek boo jokkoo ñun ngir bëgg a bokk ci groupe boobu incha allah boo jokkoo ñun danañ la mën a tàbbal ci groupe bi incha allahu waaye nag dana am sarta yoo xam ne tëral nañ ko du tee ci biir groupe ba incha allah loolu yëpp képp ku jokkoo ñun rek dana gën a leer bu neexee suñu borom subhanahu wa taala